hari ini. Ngelen ni senitu tadi la siare tadi la ñaanal jamm ak tawfiq ginaaw nuyo di ak siare bi nak xana di la fatali rek donte fatte wuñ ko muy lenn ci liggey bi nga xamne dal di dama koy amal suñu duggé ci wéru koor deglan ko cheikh abdul hakim ngir siare bi nga xamne yalla dogal na ñu tambali won ko ci mom ba ginaaw bi mu ñew diko agalé ci agalé ba fa tarfa ñi def na sa buñ duggé ci wéru koor yi ñi diko fatlikoo ci alquran ak qasida ba kéro bisu siare bi nga xamne dañuy def sa buñ xeyé rek dañu jang ben tabel alquran nga xamne fu ci wéru yam rek nga xamne kon tay wéru mu yam ci ñaar fukki fan ak juroom ñett mo tax ci men ci ñaar fukki kamel ak juroom ñett lañ ci jang ngir dégal ko cheikh abdul hakim suñu borom gëna yok ay léram té yow nga xamne ya ko fi nek suñu borom gëna lexé bayyi ginaaw alquran di timin jang nañ ci lu tollo juroom fukk yaale ko maraqib ak ñaar ak juroom fukk tay seen asir ak juroom ñett ak 28 nuru daari ni té yépp timin dañ koy lex diko dundalé ci wéru koor bi di ñaan cheikh abdul hakim di la ci ñaan laalé ak ngeewatu cheikh abdul hakim bëpp ginaaw lool timin ko daara ji mom lañ la ko xéré rek ñaari tutank yoy nga xamné ñom ñoo doon yëkëti kenn ki gëta alquran kenn ki yëkëti khasida moy ñaari tutank yi nga xamné ñom ñoo doon tari ci wéru safar bi nga xamné mom lañ gënnon ginaaw bu ñu tayé parce que ñu ngi continuer nekk ci daara bi di jangat xam xam ak continuer seen jangat mu alquran ak di continuer timi seen jangam khasida ndax ci ko daara ji non ci tutank yi non lañ koy doxale ndax bu ñu ñaari ñu taxawé def ko non la ko ñepp timi di bokk di ko defé ñu lay ñaanal lu baax timi di ñaan nga gën leene ñaanal lu baaxa baax gën ñoo ñaanal ba liggéey bi nga xamné non nañ ko naalé te sëriñ bi bëggé won ko ndax alquran ji lu mu fonkon la te lu mu doon bayyi xel la kon ñu ngi ñaan ci katnu yalla non bu ko fonké won nga dem nga ñaanal ñu ci ba ñu am ci lo kawé ñortam ta ko ko kon lool mo nekk li nga xamné mom lañ bëggona jallé ci lolu ginaaw bu lu dalé te ñu ngi fatalé né ndigal li nga xamné amon nañ ko diko dox ci magalu tuba ci daara gi digënté ci isaaka makka ci magalu tuba gi daara yi ñan koy doxé seen contrat katan nañ ko mané donte nañ ko bëggé dëgg dafa buñ ko waye nak no lay dagaat rek nga gën ñoo ñaanal ba nañ ko nako sëriñ ba bëggé ñu man ko defé no kawé ci jox waye ñanata waxtu yu nekk ak jamono ji nekk nañ ko la doxalé dara soppé ko ci ko soppé né dañuy bëggé lu ko yok ba ci magalu qur'an nga xamné yalla dogal na ñukoy amalé ci ko señ fallu basiru bobu ci ñu makké na koy doxalé na nga xamné non lañ ko la doxalé ba ci magalu qur'an gi nga xamné sax amul ren señ fallu basiru liggéey bi fonk bi nga fonko ba tax na dañoo wol bu ñew mo lañu donté magal gi def ñuko waye dem bi do nga leen sopp waye def gi mom sopp ñu ko na ngeen ko dundal yeen am ngeen digal dundal ko jox ci digal lo xamné nak ginnaw ba def nañ seen kamtu lay katan don ci mënu ñoo defé lepp timi waye def nañ seen kamtu lay katan ba jëfé nañ ta lañ man la ci yéne ko do lepp nak mbacké dañ koy def rek ngir santé la ko ak dila ñaanal da yagg ci lool tuur di ciar ba timi dila xamalé suñu mbokk daal yi te nga xamné ci moy wasi ko robo nga xamné seen cheikh mo ngi ni di jëwul ci ak am na miram bu keur bu jaare seen seigne souleyman mo ngi ni moy suñu makam na suñu pare ne ko do kaddu bi de leral rek ne liggey bi nga xamne suñu borom dogal na bokk nañ ko ci koor bi ci bis yi ñu ko dundal ca nañ gëna japp ne non la dene ba ci leral bu xatar gi ba ci siyar bi tim ñu fa ñu ñew ñu and ko ñun lepp mu dem ci rafal do da lañ lañ no na nga da ay nak mo ngi ni sa dara la noko dokké rek ak noko doxalé rek tutank yi dal ñu ngi fi ñu ngi leen di jangal lu toll ci danaka ñaar fu ñu ngi fi ñoo xamni fi leen ci té nefi lepp ci dal di fi leen ba nekké yeen ñu yoral leen lepp di leen taxaw ci ci lepp ñu nefi lool ñu ñu lay ci ñoo lay xaar yu baax baax dañ ñaan fo toll da nga ngeen ci ñaanal di ci baye kal ndax yeen yi ndaw lu jéfé la waye nak tusu rek ni dañ ci doylo seen jwa nga xamni moñ ko jé kon dal mbacke xagn na kaddu yépp lu mëna dal ni ko jëwul ba jé won nañ ko dalalé won nonu xagn na dal ci lot lol waye dal ñu lay sant bu baax baax di la ñaanal bu baax suñu borom dal la taxaw dal la jappal dal na yéwénal seen bir ba lepp lo xamné yéné ko ko nga am ci la ka seen jox di sakku ci bin mbolo bi ci nekk ñepp ay ndaw lañ ñu dëggal seen tuba di ko liggéel
ñen ñi ñu ngi wut dara muy bëgg mu dakko lo mu jafé ñen ñi ñi ci jang ñen ñi kenn ku nekk ya nga def ñu ngi lay ñaanal mbacké nga xassal ñuko ba bala deewen kenn ku nekk tim rek donte aduna mom kenn mënu ko jaram ak dara ko ci mak waye lu ci mak ñak ñi ngi lagé no la koy dara mbacké nga ñaanal ñuko la mante ñak lepp mak mak ci sin tuwa jëdi def kon dañuy wax ci solution ñu tambalé kat ñu wax rek ñu non seulement les peuples ñi té dara yi ñu soñé tout rek dem ci gën ko dugg dem ci liggéey bi ndax liggéey bi moom day teg ci ni ko suñ toog waxa woon rek suñ mbaay ci am dox ñu yor bañ leen ndorom ñu jàngaanu bañ ne aro bu yenn bañ ne jaro fexe na bët bu góorgóorlu ba ci ko yooyu xam ne suñ tubaa tànn ko rek ci njaboot muy góorgóorlu nekk fi ñu rek kenn ku ci ne ñu ko seen dëkk na noor footool bi sàkk bu baax ngir jëm yàlla footool bi law kon ngir jëm yàlla liggéey bi nag ni ko suñ maalik bi njee yàlla koor yu ren mel na naam na dolli ko waaye nag mu ngi tàmbale ci seigneur sal see ñii toog ndax bu def lu baax moo sol ñii fexe jokkore mbooloo bi ba tax ñu dugg ci war sax yoo xam ne ba daanaka lu mel ñii mën a wax kon nag ñoo ko sant bu baax du ba defet lu ko seera ndax nit su nit sakk di bu loolu jàlle it ñii gën a góorgóorlu di wax mboole day rëpp ñu gën a góorgóorlu te xam ne sëñ bi kenn la noonu mun ko ndigalal ñu góorgóorlu ci ànd ak ci bennoo gi bennoo gi nag moom la ca gën rek mooy ne ko sëñ bi bëggee te sëñ bi moom mu jëri ndax faat saa su ne mu ngi koy loolee saa bu dëgg ndaan dëgg ci ñun noonu ci kenn ko ñu góorgóorlu te xam ne ñun jàppal ni bu fekkee am na mëbët bu des ci kaw suuf ci seex bi ci suñ jëm yi la des kon nag ñun ñoo war a góorgóorlu ndax li sëñ Moustapha seeral sëñ sëñ bi dëgg wax ne mooy dëgg sëñ tubaab sëñ Cheikh mi jëf ko wane ko ba ñëpp gis ko kon bu amee jiw def ñun tali bi ñoo war a góorgóorlu. Kon nag ñoo ngi ñaan ñëpp ñu gën a góorgóor ci ànd bi gën a boole suñ bopp xam ne dara dox suñ diggante rafet njort bu ko defee na ko seen dëkk ndox ak lépp koy baax kon nag ñun loolu doon soññe rek di sant mbool leen gërëm bu baax a baax bëgg ñu gën a taxaw di soññ baax di fàttali suñ mbokk taal bi di sant nañ suñ mbokk taal bi nekk soow ñu nekk Kaolack ñu nekk Dakar ñëwul ci xadaa am ci ñëwul am ñu ñëpp di ñëwoon ci léegi xadaa bi pëstee fi ji defar rek nañ ko lool ñu ne nañ leen lekk ñun ñëpp gërëm leen sant leen tur seen cheikh mi ak tur suñ basuma tur ñëpp dina xamal daal nan gën a góorgóorlu ci bennoo te xam ne moo suñu jëriñ te loolu sëñ bi digal kenn ku ci ne la nga yéene sa bopp na nga ko yéene sa bopp lu baax loo gis na nga ci daw te ñu gën a góorgóorlu te xam ne waroon na mën a def ba tey jii fii ci njaayam lépp lu ñu def rek ñu bopp defandoo ko ngir jëm yàlla tax kon kàddu yooyu ñu doon doole di sant bu baax jëwee ñu daara yi la ndax ñoom it bi ñu tëralee li tëral doxam di ko waxtaane di ko fekkee muy seen Cheikh mii ak seen Ablaye Dieng ñi rafetal nañ ko lool rafetal nañ ko lool kon ñu sant yàlla bu baax a baax jërë ngeen jëf. Mu ne li ci biir mooy sant yàlla ci mbooloom yëpp ndax mun ne xale yu yow bi ñu tàmbale waxtaan dal na xelam lool mun ko noonu sant ci yàlla rek mu ne ndax njaboot a njaboot ñu tegu ci yoon tegu ci yoon bu nga bëgg de sonn luñ la mu ne loolu ak kent la te loolu am na ci kuréel mu ne mu ngi seere na xolm set na ci mbooloom mu ne ñu gën a góorgóorlu mu ne fas yéene bañ a nangu bañ fas yéene bañ a tàyyi def suñu bopp benn bañ a tàqalikoo te duyu ci loxom taali bi mu ne fu ñu ma nekk na ñu góorgóor si liggéey bi tan ko wéy nango wéy seen giine nango wéy si kulifte te nango la dee mooy loxom taali bi mu ngi ñaan sa mborom mu xër mi te saxal mi si mu ne koor gi ni mu ko waxee mu ne ba ñëw ba bisu tey mu ne kenn ku ne ci mbooloo bi noppalu ngir bëgg mu baax mu ne wax dëgg yàlla xolam seet na ci guy mu ne seer na jëf ni sell na te bastee rek xolal kon mu ngi ñaan sëñ tubaab mi tax ñu boo mu ñu booy tax ñu di ko def mu nangul na ko te sàmm sàmm mbooloo mi
musal yu seytane mo le defal ba dara da do sun digene moy ko dañu agale ligey buñ ko fogué wut télé andal andam mo ne kon jere ngeen def mo ne yalla ñu yalla may ñu fekke deew te deew da xañu rek mo ne lepp luñu dem moy soxla ay su ndom yombal mo ne ndaw ñu su borom may lu jang mu soti ñi nek ci jang ñi ñi ci liggéey su borom may barke ci liggéey mo ne ñepp na boole jigen ma ndaw nda jigen ñi kenn demu dess jambar na ñu suñu leen boor lañ ñor ci liggéey suñu leen ko mo ngi jaaje ko ñepp di sant ñepp mo ne dañu tagu do jam mo dem ak jambar xol set bu buy jël mo ne I'm done.